Adieu. Machallah après mon voyage j'ai nié mon jeu sort bonopé nous fans number one de l'ancien au bar wa DTV et nié pour l'ancien à Blaine Magal bar à bar et spécial corinthe rien que avec and bingen and on nous durant tout le mois de Ramadan de gueufayal ça snack ngén di baye sen yité tok biñu sétane ñu ci dess ñep di jogé fu sori di ñew ci émission bi ñu ngi jaajeuf bu baax baax leen magal baax baax Seigne Fall soxna mami contane na ci yow ma gëna bëc ci yow bal ma ak bal na la bal ma yow itam nañ yalla bo la jéggel allahumma amin ñu té ko ad yu bare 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 ma sha Allah ñu la ko aduna waaw di wax naqulu ba'da al-ibtida'i bil basmala walhamdi was-salati summa aqala di wax assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh di nuyu mbollem julit rek ak fu meunti nek nak ci bir rew mi ak bitim rew di wax ñepp itam deweneti di balu haq ñepp di bal ñepp di ñaan itam lepp lu nu jaamu yalla ci wéru koor wi yalla na suñu borom nangul nu te may nu itam ñu fekke ay dewen yu bare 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 di ziar suñu wayjur waye di ziar suñu kilifa di ci jital itam ki nga xamni moy Cheikh Mohamedul Muntaka di khalifa kep ko di mouride di ko ñaanal suñu borom yagal ko fi ak bepp khalifa ak fu meunti nek rek ci keuru diine yi di ñaan suñu borom katanal len ba yene yi ñu am ci sen tool imam ci ligéeyal ko l'islam suñu borom katanal len ban def ci ro kawé ndort di ziar itam suñu wasila di Cheikh Ahmadou Kra Mbacké Noreyni di ziar samay wayjur wa di Seigne Mbaye Ngom Ridial khalifa Serigne Babacar Ngom ak ay rakam ak njabot ga yépp di ziar isam suñu wayjur wi jigen di soxna Awfal ak bepp lit ak soppé ak xarit yi fu nu man di nek rek ni ngi len di ziar te di len dewenat itam machallah machallah di ziar baax baax soxna Khoudjalay mi fi jugge legui lay mak tax yalla na yalla wëral baat bi ma ngi lay ziar di la magal te la ñaanal nga yag lool te and ak rugu yaram amin machallah bu ko defé rek da ngay daal dem fele rek daal di bi nga soppé inshallah wa ci sa glay xaar lool wër na sama sangum te di Cheikh Ahmadou Kra Mbacké Doré bi balay sama mbacké ak maram nañ fi yag lool te and amin barka borom tuba di ko ñaanal tamit borom daaru amin machallah amin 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 damal daaru balay sa nga yag te wër ak jëmul gep rek machallah jëf الله يا عليم أنت الله ويا خبير ما له صفا هب لي من لدنك ما نحب يا من له أمور أن ترى هب لي من لدنك ما نحب Oh.
هادي عليه صليا. وختانه صلى من حولا من رب رذيبي ودائرته له محقبات من بين يديه ومن خلفه يفزون من أمر الله. أنا الأسد همي سرد سهمي نفد. أنا الأسد همي سرد سهمي نفد. أنا الأسد همي سرد سهمي نفد. بفضل بسم الله الرحمن الرحيم.
raw nañ lepp jaarama ba tax na sere sa di sey mom al khadim al mustafa mustafa ni jaarama sayyidatu nisaa khadawatil li rajaa radiyatu qadaa fay ko jaraba na sere sadi sere bamba yuma gal sohna jarab so subari jaraba barhand kamba fatna kuy minde boba dalike el boromba fay ko na ko jaraba Mustafa ni jarama leer ka sarna badem kongo chewa badem famam dongo teyepu mu fa ay dongo jef bade ge jarama nasere sadi se khimam wala Sona mandiara buso Buso pali jarama Yana nako jarama Jarama Yuni miti ni jarama Uwa badar ni jarama Sirin bamba Yau ya yoga jarama Batakana sere sari sire bambu man hadani waliyan fa khad azant bil qarbi yonen bilena sunu param neena kuno no samawai man pur ya allah ganonon man hadani wali faqad azantahu bil qarbi mustafa nena pur ya allah ne kunono samawai man ya allah ganonon Kuju yok mom pri Allah ke juyo bamba kuno no mom pri Allah ke no bamba kuleu to
Agora